أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما yéen mbokki taalibe yi nun waa Hizbut Tarqiyyah Daarul Xuddus moo dikk tey ci fukki fan ak ñett ci rabiu saani ci atum junni ak ñeenti téeméer ak fanweer ak ñeent dëppoog le 24 février 2013 doon am ab liggéey bu ñu bëggoon a def ci wàllu njàngum xasaay yi di tàmbalee ko ci daaji waa Sëñ Masamba yi mu bëggoon am ay leeral ñu ci indi ci wàllu keno yi ak daaj yi nu ñu ko war a jànge ngir mu gën a dëppoog njàngum mag ñi bismillahi rahmaani rahim kon dañ koy tàmbalee ci daaju Jazbul Xuluub ilaa allaamin xuyuub kon ñu fas yéene tàmbalee daaj bi bu dee wàllu daaj bi itam nii lañ ko royee ci mag ñi bismillah alhamdulillah alhaqil mubin kon day mel ne foofu xab bu njëkk wi ñetti tolluwaay lay doon xaqil mubin kon ñu ànd ko ñun ñëpp bismillah alhamdulillah alhaqil mubin man kawnahu liya yabin ala kitabil mustabin ma jami'in nihami alhamdulillah haqqil mubin man kawnahu liya yabin ala kitabil mustabin ma jami'in nihami kon loolu mooy aju ci wàllu daaj bi ak fekk bi ak bu ñu daajee ba fekk si ba noppi it bayit itam ni ñu ko war a baamoo noonu lañ ko war a defee foofu itam am lu am solo loo xam ni lu jar a bàyyi xel la mooy ñeenteele xab wi alal kitaab bil mustabin mooy diggante boobu bil mustabin googu loolu keroog la ci daaj bi dana dikkaat sax ci rim bi ñu gën koo ànd ndax ñëpp gën koo xam loolu ci keroog la ci daaj bi ak ñeenteel xab bi nga xam ni moom itam am na tonne bu ci nekk maanaam ci misaal nii lañ ko war a defee ma jami nihami moom itam noonu lañ ko war a defee kon bu dee lu aju ci wàllu rim bi moom itam nii lañ ko tënkee mooy noonu ñu ko waxee woon ci tàmbali gi rek xam ni lépp it ci njàngu ak Sëñ Masamba rek lañ ko royee te muy njàng maa xam ne waa Sëñ Masamba ñu ngi ko jàngee ci kër Soxna Faty Dia kon bu fekkee ci wàllu rim bi bu dee xab bu njëkk wi xab bi tàmbali xab bi yëpp dañoo bëgg nga mel ne lu xaw a baral sa kàddu maanaam xeetu këf lay doon kon moom it nii dañ ko leeral xab bu ci ne niñ ko tënkee ko defee moom itam ñu àndandoo ko ñun ñëpp ahmadu rabbiyal hazim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim khadal wara lil munhimi ahmadu rabbiyal azim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim khadal wara lil munhimi askur
fekkee wàllu bërëb itam moom itam nii lañ ko tënkee mooy tàmbali gi liñ ci tàmm mooy faw da ngay mel ni lu xaw a baral sa kàddu te loolu booy seet ci daay ak sami sàmba yëpp da ciy dikk kon faw da ngay mel ni luy këf tàmbali gi bu ko defee tàllal bu baax jeexitalu xabu njëkk wi doo ko dellu si ñaareel xab wi foofu itam am na lu ay barab yu ci am solo yoo xam ne jar naa leeral mooy daaneel bu njëkk bi ndax am na maanaam ñaari xeeti daaneel ba ñett yoo xam ne am na ci suñu gëstu ci waa si Masamba kon benn bu ci ne dinañ ko def bu ko defee ñu déglu ko kon foofu itam daa mel ne ñetti xeeti daane yooyu lañ ci jubloon andi ñetti xeeti daane booy seet ci yaarab ba am na ci ñetti xeet yu ci am waaye nag bi nga xam ne moom lañ gën a taamu nag ci kan mooy bii njëkk a def mooy bii njëkk a def mooy yarabana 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 kurzayana bil muntaha al muhtarami yarabana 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 kurzayana bil muntaha al muhtarami yarabana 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 kurzayana bil muntaha al muhtarami lil mustafa nazibara nawasalatun wasalam mahamdida hikula rumtu mina mukarimi kon lu ma aju ci wàllu samp yi moom it day tàlli rek moom ni ñu koy rimee rek noonu lañ koy sampe kon buñ ko defee ñu rim ñaari bi jël samp ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana kursayana bil muntaha muhtarami lil mustafa nasitu rabam
bu fekkee lu aju ci ñaareel daaj bi moom nii lañ ko war a daaje ak wuusi bi sallim ala badrin jala du jal xolo bi waala zawil maqamatil mola wa yisbi wa hazimi xalqama xay foofu it jar leeral la xad xama xayrul bashari wastaxiyari zumari wastaxiyari zumari ila zawi takaburi kalbadri wayas ta anjumi kon loolu mooy tënk rim beeg wuy si beeg sallim ala badrin jala du jal xolo bi wala zawil maqamatil ula wa izdihi wa azimi xad xama xayrul bashari wastaqiya zumari ila sawi takaburi kalbadri wa sa'anjumi yawman bihi tadanidan yawman bihi tadal khitan yawma ta'rufi rijal yawma rida wal wajani kon bu fekkee li aju ci wàllu bër bi bu fekkee lu aju ci wàllu bër bi moom itam nii lañ ko tënkee lépp itam roy ko ci ñoom rek ci njàngu ubbite jumaa ji yaman bi tadani dal yaman bi sadal khitan yawma daha rufi rijal yawma rida wal wajami وذلك يوم فلا لزداد ولا بال لزدقاء إن وصل لكل شخص مسلم يوما به قد غفر ذنوب من قد غدر قتاله رب الورى كبيرة كالأمام ba tey ci wàllu bër bi am na beneen tolluwaay boo xam ni moom lañ bëgg a leeral moom itam nii lañ ko déggee ci ñoom yaman bestadani dal yaman bestadal khital yawma rufi rijal yawma rila wal wajami yaman bestadani dal yaman bestadal khital yawma rufi rijal yawma rila wal
kon lu aju ci wàllu ñetteelu daaj bi moom it nii lañ ko tënkee nihma nabiyu wa rasul nihma allazi jaada bi sul lana bi rabbihi aljamil min zikrihi wala qami ayatu taha ahmada la tatanaha sarmada wana alkhawaza bilhuda an khatiha bilkhalami arsalahu عليه أنزل هدى لذي تعلم kon mooy tënk li nga xam ne moo ci gën a am solo te mat cee gën a jàpp mooy xab bëru bi ci xab bu njëkk bi ak ñaari xab yi ba ci ñetteelu xab yi foofu it am na lu ci am solo yu jar a leeral loolu lañ ci jublu moo di kon moo ne arsalahu lahu ila kon day mel ne foofu am na xeetu daaneel boo xam ne am na fa ci ilaa ji ni ñu ko war a jànge kon ñu baamu ko arsalahu lahu ila kullil wara muy di kat foofu ci waraa ji muratila zikran halay anzala hudan lizi taallumi kon ñu ànd ko ñun ñëpp defandoo ko nihma nabiyyu wa rasul nihma lazi jaada bi nihma nabiyyu